bàyyaale lu woor foo ko fekk moo ngi wut excuse ay kooru bàyyaale ren bi billaay nar na doy waar bàyyaale lu woor foo ko fekk moo ngi tappale ay kooru bàyyaale ren bi billaay nar na yéeme bàyyaale kenn mënul wax ba mu dégg chef de quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu ko bàyyaale doxal na xale koñ bi yëpp lu mu yor jox leen ko toog saay su ko jabar ji laaje mu ne yoru man naa de ay kooru bàyyaale moom doy na waar bàyyaale e bàyyaale soppil sa jikko bi bàyyaale defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale chance ay yaa ooy man xawma biir bi daal la xawma lan la man dama ne lu fiy sell rek man maa ngi nii yëpp naa wala ni kii di du kii bu soobee yàlla rek lii kay du jàmm nag lii moom du jàmm man sama man fan yii yëpp sama biir bi lay yar sama biir bi di daw comme robinet man daal su ma fàttali ko barki démb xale bu góor kat ne ma yii ñii bëgg a ndogg mu jox ma ndawal dama la koy sax ma jël ndawal la togg ko ndogg ba ma ko lekkee ba léegi rek lan la biir ba commencé di rafetal di metti di kii. yow Paa Mamadou yow Paa Mamadou yaa ngi dee de. may ma tuuti may ma tuuti may ma xale yi yow may ma tuuti. ma ne boo xamoon fan lañ ko jëlee ñëw jox la ko rek nga toog ko lekk ko. kii de ba yeboo ma dem aussi wàllu bala moo daanu fi. defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale changer yow changer waaye wax ko loolu de yëngu ni femme ñaar dafa ëmb dafa ëmb de. daa ma tudd si leer. ëmb na rek. ku la wax loolu moo la ko wax. moo la ko wax ci boppam. dafa ëmb. loolu doy na waar de. dafa ëmb de keroog dem naa fa. xel bi di teey muy wàcc. te gis naa ko tamit muy lekk ay Dakar yooyu noonu. loolu doy na waar de. trop sax. jàng ma conseillé leen mais xam nga Paa ma sa xarit nga. loolu moom dëgg la. xam nga loolu bu baax. laamin bi teewoo ko. da ngaa rek tax ne dañuy waxante dëgg te yàlla tax. mu ngi ñaare. déedéet wax na la ko dañuy waxante dëgg wax na la ko ngir yàlla ak yonente bi na nga tëj sa gémmiñ gi mu yem si yow kese ginnaaw yàlla wax nga ba ko xam nga moom man moom du ma woon di ko wax kenn. waaw bu ko wax kenn xam nga sama jukko. waaw bu ko wax da kenn. ngaa rek tax na de. d'accord. ok. maanaam maa ngi dem. yaa ngi dem. waaw bu la neexee sax mën ngaa yem fii. bye bye. defoon nga ko daaw ren ñëw nga dabali bàyyaale changer yow changer yaa ngi xooba téyel bal bi lépp yaa koy dirigé ngay mën a sàmbaraayeer nii seen bal bi na ngeen ko mën a téye xanaa wóoru leen mbas ma lii waay cim kenn mënta dallu ci koñ beeg seen bal bi rek xam naa su ma jógee ci yow billaay. salaamaaleykum. maaleykum salaam. waa lii fay macha allah waa lii nu ko gën a yiw. say conseil rek. lii rafet na jot na yiw na mun nga say cër lii mooy la waykat ba doon wax fekk safa di génn say cër daal dara da cee yiwut waaye dox si mbedd di génn say cër dara yiwu ci waaw lii koy tarkal la man mi ngi nii lii de laa mujjee def ndax xam naa ne keroog bi nga ma conseillé xuloog man wax naa la lu nekk nag waaye maa ngi jéggaluwaat bu baax a baax jéggal naa la ndax nag yow chef de quartier bu baax nga si quartier bi boo meloon neneen moom dina làmbaay dina ñaaw ndax ñun suñuy taggit rek lañu am waaye weeru koor gi moom fas yéenaa sellal ba koor gi jeex koor gi jeexet continuer di def nii ndax nii ku la gis dina la respecté waaye am na col ko yoo xam ne boo ko colee ku la gis dalay ñeme dalay dugg yaa ngi may dégg waaye nii la xam nga yéen a ngi gis xale yi feebar ka daanoog lu ne du leen daal col yi nii ni col la nëbbunu seen jumbux yeeg yooyu moo waral lu ne di leen dugg jinne yeeg rab yeeg moo waral dee ñaaw yeeg feebar yu bon yeeg di leen dugg waaye nii daal man li ma lay xamal mooy dugg ci bu sa jóg bopp
ni nga ci dugg nii soobu ci rek ba tax ci ko ma kon ni ko maa la ko wax du ma am jëkkër nag papa ba yow tamit yow nii ci nga mën a amee waaju baax déggoo mën a ni boo dee solo ni ku la gis da lay respecté kër la lay jox waaye am na nooy solo fookat yi ñooy ñëw ci yow lii ma lay digal bu ci jóg de bu ci jóg baax na kon macha allah macha allah léegi daal man damaa jógee kër papa Malaw waaw fekk naa ko muy mi ñaaru waaw mi ngi mi ñaaru biir bi di metti muy waccu te xam naa ne loolu biir bu daw la léegi nag këram fekk naa fa kenn nekku fa moom kese moo fa nekk te xam nga man am na yoo xam ne moom attul moom moo tax ma ne naa ñëw ci yow ñu jëm cee jël suñuy matukaay ngeen yóbbu ko hôpital comme yaay chef de quartier bi léegi nag man loolu laa ne woon naa la ko ñëw wax man dama doon dem nii tuur maa ngi ñëw dem yow sa jaan wàcc na kon nag toogaay da dal di jeex xam naa may dama fay ñëw yegg nii léegi wax la ci àq daal jërëjëf yal na yàlla fay yiw jërëjëf si conseil waaw macha allah macha allah macha allah Malaw moom lu ko war a dal toogaay da dal di jeex xaar ma yow baax quartier bi wax na mu ne du dégg pël bi ci koñ bi wax na mu ne du dégg jabar ji dafay wax mu gàntu ko bàyyaale doxal na xale